voilà baat bii nii tey bon mooy succeed mooy réussir daal. To obtain the object desired or what is attempted. maanaam tekkin bi mooy maanaam nga am li nga xam ne moom nga bëggoon quoi wala li nga xam ne moom nga namoon nga joti kon loolu mooy succeed mooy réussir dans la quelque sorte réussir. waaye aussi succeed dana tekki maanaam wuutu daal maanaam succéder dana tekki succéder wuutu waaye nag man bi ma intéressé fii mooy réussir. hard working people mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo nangoo góorgóor dañoo nangoo liggéey. hard working people succeed in life mooy jàmbaare quoi ñu nangoo liggéey dañuy réussir seen àdduna. you must work hard to succeed. work hard mooy liggéey bu baax daal mooy da nga war a liggéey bu baax daal pour réussir. I'm sure that you will succeed. di nga sure xam nga ñëw na ci baat yooyu noonu mooy loo xam dafa leer daal. I'm sure that you will succeed mooy leer na ma ne man da nga réussir. not everybody succeeds in life mooy àdduna moom nekkul ne ñëppay tekkeendoo quoi ñëppay réussir n'est-ce pas. I have no doubt that he will succeed mooy am ma dara lu may lam-lamee daal en fait ne moom dana réussir daal. ok that means I am sure that he will succeed leer na ma ne dana réussir. do your best mooy defal sa kéemtalaay kattan and you will succeed après da nga réussir voilà.